juk de sant ki mai salam e moy rabbana bur bi tu to salam ma juk de sant ki mai salam e moy rabbana bur bi tu to salam allah di pur yalla mi don salam khairu khalqihi salatu salam dakanna salatu dakanna salam jokhangan ki ya banabur bi tu to salam tere bi dum ko woto ñewon nak yo nga wotal mako ya ngi dekk dama ko ibi won ben jour xol sama jarba mayma ci 300,000 sama jabor jarbat mayma ci 50,000 te man wo deug yalla sama jang suru lolou moko xolal alquran duug sama deun neexma motax nak ma bëgg jang yeen say nak ma tok fi di jang di ko biral ci kaw di ko wax ci kaw lolou nak la ci doon sakku pour nga mënuma dimbal lolou la ci jom kay wa mën na nek wa mën na paré bala may dem fenn est ce que li yalla motax nga dako wala xaliss bop non ti dam ko def ngir yalla dama don jangar ni dama don ibi ni rek xol rek waye def mako ngir xaliss de alhamdoul non def mako ngir xaliss det bop kay bu nekké rek yalla na yalla kesse wa kon yalla la mais bu mu rax nit wa ndax gis nga ki alcorane karim wallahi dafa tedd ndax fa mu jogé deug la yalla ko wacce na gokko jibril mu ñew ci yenente bi sallallahu alaihi wasallam ñun ñi ñew mujjé ñew ñoo ci mujjé jot deug la kon nak jarna buñ ko joté ñu rafetal ko wallahi wa ku koy def ku nek nga def ko ngir yalla mais bu ko def ngir xaaliss bari na lu ñoo xamanteni ñi ngi yor alquran mais lañ koy fowé moy la tay di nga gis sax ko la né dama bëgg nga jangal ma kamel sama benn way daw lu bu xam mum la wara ñaanal mais ya mo gëna xam la yalla xam doy na bu nek di nga ko ci gis deug la kon nak bu demé ba xamanteni ñi ngi def lolu té du ko jar alcorane bi kon da fay melni dafa amatul valeur fi wallahi waaw mën na la jangal nak waye nak na doon yalla rek tax yalla rek tax la fay def man mi lim ma fay non nem na la jangal lolu yow mënu mako fay ah jox na amna lu ma la jox waaw xaaliss nga ma jox dang ma neexal waye nak ki yalla mo koy fay ah waaw okay bu la dang koy jang nak mom jang ko rek te yalla tax bismillah kon mën nañu jang ñu commencé fatiha mom fatiha mo ko xala disul mom be de mom disul mom mo ñëk ci alquran boy be alquran rek mom ngay ñëk gis waaw motax bu ñuy jang ñun mom lañuy ñëk commencé jang fatiha lañ lay jangal tegal la saaru ndaw yi nga xamanteni ñu stop donte alquran amul saar bu ndaw waaw deug la oui chef ahle zero ya want to jangay dugu ci kene fi bi mu ñaan ko ki fay de lay la saar oui fon mo je veux que ne avec le coran de pas trop et puis comme gënë ndaw do le chum alimentaire waxal daw lu mëgë nga ko dogal si si t'inquiète lay la nek ci daw ci dam pour expliquer par ko tay mom néna dafa bëgg ay jujon et fromage hier donc dama wacc lay après dem jëndali ko loko da am rek non moko da ba ci sen ko sala ko mo sta mo ko thank you so much ko ak ko son do ko ak da la ko mi ngi ni nalako jangal te yalla rek tax deug la mais dañen taxul deug la inshallah ay jam bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim arrahmanirrahim maliki yawmiddin maliki yawmiddin مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نحمد إياك نعبد نحمد وإياك نستعين وإياك نستعين وإياك نستعين خول وإياك نستعين غي واخ نستعين وإياك نستعين واو وإياك نستعين واو نستعين غي واخ ديغول لما لا واخ دي ديغول واي نون كا واخ نون كا واخ نون يو بوي سا خيل مي نقاري نا يو لا كا واخال ñi ñaw ci jàngé moram wa yow xana ko gis ki yor mbaxana ak yor kala ha tok ni dejj yor bantam wa iyyaka nasinu degi mo ngi ma ak autrement o dikel la ben fekk wala mon
dama ne kan mo ci jangal morom kan moy maître bi ak élève xam lan la bëgg sama 250000 bi waron dem dekk ko dem bu mu yegg 200000 agent de poste sama xaliss delo mo ak 50000 magam señ bi tuddu non la Abdou Aziz la Abdou Aziz ko bang la laj mo Abdou Aziz da wax turbo magi la j'ai entendu yo ya kay jangal waaw ça fait l'occasion quand on parle du loup on voit ça que dafa nek ci keur gi nek mak mais nek fi du magob dara quoi sa do xlo di jaxase mo gis ko kero mo jang alcorane mo ko dal di toro defal non ko ay privilège mak mais gis na ni comme ko ya koy jangal bëgguna nga jangal ñu dama lu jangal ci jire jire ko lu jangal duñu jitté na fi la ñew ci kër gi yaatna amena jow na ko déjà ma dama jënd climatiseur bi pour défal ko ci kaw nek bi yepp paré na té bëgguna bu la nexé tay tay sax ko yé ci kaw fanam fam da vraiment té na la jox 200000 nga jëlé ko tax taxi ke fe donde munu mo fay alcorane deugul vraiment contane ci trop parce que vous les ustaz vous êtes le représentant du prophète sur terre ndax yene véhicule message islamique donte la valeur notre point l'âge c'est adneuno mais yass nous ci def ñun ñep te malako ñaan rek lo bëgguma def bis ni ki tay do bëgg ñëwal déjà am nga auto dédé am auto muy auto muy avion lépp lu rafet lu taru ci kaw tu yéni yéno ko yélol parce que le savoir n'a pas est une art n'a pas de prix mais limu bëggoon moy nga ñëw inshallah nga défal mako rek té yalla tax waaw amul sax ben problème waye gis nga ki da fekk ni alcorane bi nga xamanté mom lo bëggoon ma jangloko da fa ko defo ngir yalla waaw ala ndax bu don def nako ngir yalla tay ji amana fi yeb du fi ag ñi li ñu xamul moy li du for aduna si tu pas en occident l'islam est en train de gagner son apogée ni ñang tout di daw di dugg ci islam mais da fa am julit ci ñi nga xamne tour kessel na ak ñukoy jëfé man dal ma ko ñaan te gis na ni jay na la dund lu gëna met ni ngay dund ni alcorane bi ngay jëriñu ta xamo ñëdël ni ci biir yow léré nga gis xam lu mbëg nga dajal ni nga am amna ji cadre d'escalier amna ruxu bu nek fo nga way fanal ba kër nga ñibi te yow xam lu la bëgg xamal imposteur bi mais tri ya nga lu gëra alcorane na la bëggal fi après ya li na la mëggal yow dama ka ibiri mu may ma 300000 waye yow da nga jang alcorane ben france mu may la passe taxi 200000 man nak mom defé na amatuma len lu may wax ak yow gaaw nak ba li nga bëggoon nak ma bëggoon tek dil ngir ñu ñëw ci kër bi ñu xamni yaangi jang alcorane té fekk ni yow jango dara li nak bu doon dang ko jang sa ba ngay ndaw gëm na ni kon fi yëp do fi ag waye nak gorgorul bu baaxa baax ganaw ba li nga xamantene mom nga waron jox bolé nako ak alcorane may lako te yalla rek tax légui na xolal kenen ko xamantene doyna la mu jangal la yow man xamna nek man ma lay mëna jangal wa déglu yow yaangi bëgg dem am 200000 passe taxi mo waxati nga amat 4 wa du ma jang am yoy lool yépp xol mako ci dé lool yépp xol mako ci wa ibi mom mu jang yalla mo tax may def nak waye comme que yow yalla taxu ngay def man ma nglay baye ak alcorane bi ak tamit xaliss bi nga xamanteni mom mo taxo ngay def da ngay baye ak alcorane ma lay baye lepp te yalla rek tax def ma ngi wa abdou taxaw ba ma dem moy dede taxaw yow ma ñaari passe la tigi am 350000 nga tigi ben passe rek am 4 mais kok bo gogor lu won yow di nga am lu ëpp lool alcorane lu ëpp lool mi ci bir abdou gogor lu ma xol kay la jang abdou aziz